daa am ñaari xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ba lim ci nombre bu tudd 40 mooy 40 jours ñeent fukki fan ñaari xadis ñu war cee bàyyi xel bi ci njëkk dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaadul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen muy toog lu dépassé lu ëpp ñeent fukki fan wala 40 jours fekk mooy wàññiwul li nga xam ne mooy ay weewam mooy say warul dépassé su yàggee ba yàgg warul dépassé mooy 40 jours li jaadul ci jullit bu góor wala jullit jigéen mooy weey ak li nga xam ne mooy karaw poqataan lii dañ koy wat da ngay gis ñoo xam ne dañuy bàyyi lii karaw gi day tilim subhanallah wala bàyyi ko foofu loolu tamit du diine karaw dañ ko war a wat karaw poqataan ak li nga xam mooy karaw moustache mooy que ni lii tamit da nga koy wàññi da ngay gis ñoo xam ne dañuy bàyyi seen karaw moustache subhanallah lii tamit da nga koy wàññi warul dépassé 40 jours ak karaw li nga xamante ne moom mooy suufu biir muy nàq karaw awra loolu tamit dañ ko war a wat warul dépassé 40 jours xadis boobu muslim moo ko solo rahmatullah ak ñeneen beneen 40 boo xam ne beneen xadis mu ngi koy wax mooy yonent bi sansam nee na ku julli 40 jours yàlla du ko nangu mooy kan koo xamante ne dafa dem ci njabarkat wala seetkat wala gisaanekat wala sandikatu pettaaw wala seetlukat ñooñu noonu boo demee ci ñoom boo jullee 40 jours yàlla soxlawu ko te sax boo leen gëmee génn nga ci lislaam yàlla na yàlla suturaal ñu kon nañu bàyyi xel ci jàngale yonent bi sallam yàlla na yàlla dugal ñu aljanna ñu ñëpp musal ñu ci safara amin ya rab